Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey mu ne jërë ngeen jëf yal na yàlla fay ñu yàlla nangu suñ koor nangu suñ muuram koor nangu suñ naafila nangu suñ topp yépp baal ñu bàkkaar yi def ñu mag ñu barke mag ñu jub mag ñu am wasak yàlla may ñu wasaw yaatoo yaatu te barke liñ bëgg ñu xam ko suñ làmbee daj buñ tijjee buñ ñuy tijji te tëj di tijji da yore ay oto di tijji ay magasin lépp luy nit yi teewoo ci àdduna si yal nañu ko yàlla jox te yombal lañu ko nag du ma benn jafe-jafe ba dina tas barkeb Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu it njortu nañ ko ndax lim ñaan yëpp loolu yëpp mu ngi ci àdduna si baax ëllëg baax ñu daje yàlla mu gërëm ñu loolu yëpp sëñ bi ñaan na ko déglu mu ne buntu biñ jàng léegi mu ne gisul lu mu baax ci luy nit soxla mu ne gisul lu mu baax ci luy nit soxla tey ak ëllëg mu ne li ci gën a am solo mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku ko def texe ak noo ko mën a gisee man nga gis yaqazatan man nga gis ci nelaw yépp xem mu ne yal nañ ko gis nag ci yaqaza janoog moom muy Muhammad mu nekkoon màkk ñi mel na meloon ak bind ba na meloon ak nañ ko gisee noonu ku ko gisee noonu foog nga texe ku ko gisewul noonu ndax gént ko foog nga gis ko bala ngay dee moom moo ko wax mu ne man seytaane du ma ku ma gis rek ci gént mën nga gis seytaane mënu maa soppeeku seytaane mënu ko soppeeku suñ ko gisee soo gisee ñu la mu nga nële lu mu mënta do buy garab ga sax moom la buy lu mu mënta do rek moom la mu ne yaasal jalaali wal ikraami wa mafsaana mu ne waaw gi ni daaw la maa ngi xoo aji màgg ji da am teraanga wa mafsaana wooye wuma ko lurut tuñ tiitaange tiit bis boo xam ne fañ cay tiit lool moo tax mu ne sëlli ala mujtaba maa ngi julli ci mujtaba tur la Moustapha tur la Muntaxa tur la Murtada tur la mu ne yooyu yëpp ay tur yoo xam ne maqsoor la benn bokk ci sa morom Moustapha moo njëkk róoy ci róowu ga laay tagg boo demee ci róowul makk noonu Muhammaduna Mustafa saatan wa mahrifatan ruuhan wa mahrifatan xablal xalaayiqi mu ne róowu ga laay tagg wa hamiduna Muhammaduna Mustafa saatan wa martabatan mahmuduna muntaxa diinan wa maslahatan boo xamee luy maqaama Mustafa mooy róowu ak maarifa mujtaba mooy saatan wa martabatan muntaxa mooy diinan wa maslahatan mu ne lu nit ñàkk xam-xam xam nga ne noo firi na ko ba pare mbiram nit mënu koo wax ni mu xamee la nit mënta xam nan la xamee du ko xamalit kenn xamu ko su fekkoon ci téere la ko gis waaye gisul ko ci benn téere yàllaa ko jox xam
mu xam ne Moustapha Mouhamadou Ahmaduna Moustapha Ahmadou ak Moustapha boo demee ci Yawaaqit bi mu ne wasul jalaali wal ikraami yu hamiduhu nabiyuna Moustapha mu ne wasul jalaali wal ikraami yu majjiduhu Ahmaduna ñoo tolloo waaye fokk Moustapha laa wax lu mat a xàmmee la xam ne Ahmadou moom Moustapha ñooy ànd Mouhamadou moom Mujtaba ñooy ànd Hamidou Mahmoud moom Muntaxa ñooy ànd Hamidou mu ne loolu yëpp day jàngale rek pour ñu xam xàmmee tur yi tur wu ne ban daraja la xam ak la ci lan lay dox Moustapha moom la njëkk a tudd ndax moo Ahmad ñoo tolloo Ahmadou mooy maqaamam baatinam mi nga xam ne kenn du ko xam ñëpp ci xem kenn mënu caa xam dara kenn mënu caa xam dara mu ne Moustapha it foofu la jëm moo tax mu ne Ahmaduna Moustapha rohan wa mahrifatan qablal xalaayiqi lu kenn fekkewul kenn mënu ko gën a xam ñëpp yàlla mu ne xamal nañu daal ku bëgg a xam xamal na la li ci des yaa koy sottali de siikër da wax lu baax da ko def matal say farata ak say sunna ko ci ni nga ko war a matalee sa xol bi nga raxas ko fexe maxrifatu billaay dugg ci bu ci xasee dugg tur wu ñu wax soo ko xamut dana dugg sa xol bi ba nga xam ne lii lan la mu ne ba muy màdd léegi bi muy jàng bi may tagg turam yi mu ne turum tagg daay mel ni dañ ko dóor ci xolam bi mu ne xamut ku ko def waaye góor la de ni mu tudd dëgg mun baxut ci dara boo seetee ñi koy tagg mu ne boo seetee ñi koy tagg kenn ku ne da nga taggee na nga bëggee ku ne na nga bëggee da nga ko taggee ak na sa sawku toll kii nag moom waaye kii sawxum bi benn sawku foo ko mën a mel dafa sawku da koo mënta mel mënu ko mel ni mu bëggee ak ni mu xamee ni mu bëggee ak ni mu xamee ak ni ko mën a taggee ak ni mu ko mën a taggee ñi ko mën bëriwul yal na yàlla dimbali ñu te xeetali ñu teewee nañ ko ren yal nañ ko teewee déwén xoor woor nañ farata gi ba mu mat sëkk nañu yàlla santoon li ci des mooy tey tusubaaru tey gi la ko fi dalee ba fara it yëpp ñu ba ko xel mu ne nañ ko daan jooxee nañ ko jooxee nañ ko jooxee ba weeru ko dikkati jàmm mu ne santatuñ ñu koor fi mu ne mu ne ku def koor te tawoo nag yow la ñeexal waaye farata gi moom tey démb la jeex ku xoor tey mu ne juwee nga ak Aboo Xaasim mu ne ku xoor tey rek juwee nga Aboo Xaasim mu ne bàyyam dara woon bisu julli ku xoor tey juwee nga ak Aboo Xaasim moo yónnente bi mu ne ñoon nag bu ñooy juwee ak moom yàlla buñ juwee ak moom mukk sant nañ seen xol sedd na amiin yal nañ nekk mag ñu barke mag ñu jub mag ñu xam xalal te jub lool yal nañ ko def waaye nañ xam dara nag mu ne xam daal yàlla bu ñu yàqal njub waaye xam nag yal na xam mbooloo mi daal yal na koom-koom gi bëri mu ne lañ doon yónnente bi ne ko borom koom-koom yi yóbbu nañ yool yi loolu la ko doon saaba yi wax ñi xam yóbbu nañ yool ndax luy wax rek ñu joxe xaalis yóbbu nañ yool yi ndax lu xew dem nañ ci diw borom alal yi mu ne Ibnu Awfi
Abdourahman ibn Awf Seydina Ousmane lu xew ñu ne dem nañ ci ñoom ndax koom-koom lañ amoon te lu nit ñi ne ci leen ñoom ñoo ma koy bokk ñu ne nag kon ñoom nag gañe nañ ñu kon nag gañe nañ ñu fekk gañewul leen mu ne saaba ahlu dusóori ujooru loolu lañ ko daan wax ne ñi nga xam ne xam nañ dara yóbbu nañ yool yi ñun jékki nañ loolu la ko doon saaba yi wax fekk ñoom it am nañ yool de ndax gëm giñ gëm ne yàllaa leen ko xeñ yaakaar ko yàlla kese loolu yàlla mën na laa indil loolu boo xam ne ñi am xaalis ñoom it duñ ko am waaye li gën a wóor daal mooy xam dara am xaalis Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN Sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey